bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin comme niñ leen ko diggoon ñu fas yéene tàmbali tey téere nazmu chamailu rasul sallallahu alayhi wa sallam di téere bu am solo boo xamante ni mi ngi waxtaane ci chamailu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam chamailu yonent bi comme ni ngeen ko waxee woon rek mooy melokaanam yi melokaani yu fés yi ak yu nëbbu yi xalqiya wal xuluqiya li aju ci jëmm ji nu mu meloon nu mu daan waxe nu mu daan doxe nu mu daan lekke ak lenn lu aju ci ay jikkoom yu tedd yi sallallahu alayhi wa sallam ñu tànn ci nag way yu am solo ngir mu gën a yomb ci mbokkum taalibe ab taalibe bu sàkku xam-xam mu gën koo mën a topp ci rek bu fekkee da ngay dañuy jël bind par bind noonu waaye muy doon loo xam ne nit ki da koy mën a topp moo tax nag ñu tànn leen way yi nga xam ne sunu borom xam-xam bu mag a mag ñu koy wax Muhammad Fall ibnu Ahmadu Fall ak Tandaxi radiallahu anhu nekkoon nit ku baax bokk ci giirug Tandaxi Shinqiti ca Mauritanie téere way yu am solo nazmu chamail bu ngeen xamee bu ngeen miinee daara yu baree bari surtout ca Mauritanie moom la ñuy jàng surtout sax ñu baree bari dañ ngir barkeloo ko comme ni ñu ko waxee woon surtout suñu daara jana baax yi moom la ñuy ubbee seen njàng mi bis bu yàlla sàkk ngir rek barkeloo ak bëgg tooyal xol yi ak barkeel jotaay bi ci tudd fa lenn ci melokaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy kon way yu am solo bokk na ci ñi ko saraa sunu sëriñ bi Cheikh Baawul Abdullahi ci saraa bu mag a mag mi ngi ko tuddee naylu suul min chamail rasul sallallahu alayhi wa sallam bismillah kon ñu tàmbali ci way yi yaa taaliban faxra duna wal uxra wa zaada wal majda sani wa zuxra قز هذه قلائد العقيان قد فصلت بالشذر والمرجان هاك من أوصاف النبي عدة شد عليها اليد فهي عدة رقد وراقد ظاهرا ومعنى وتابعت مروية بالمعنى وصف للحسن هند بن أبي هالة خاله التميمي النبي وصفه الرضا علي كأبي هريرة بن صخر الدوسي الأبي yaa taaliban faxra duna wal uxra mooy yow mi nga xam ne yaa ngi sàkku ngeneel lu baax ci àdduna ak alaxira bëgg ab yóbbal bu kawe bëgg zuxru mooy ndaxanteef mooy loo xam ne mën nga koo denc ngir mu amal la njariñ yow mi bëgg yiw àdduna ak alaxira jëlal wurusu bii nga xam ne caq bu wurus bu tedd bii nga xam ne ñi ngi ko xàjjalee chadr ak marjaan bu lu ci nekk daggatu wurus yu cher cher la loolu mi ngi ko dàkkantele mooy jëlal chamail yonent bi sallallahu alayhi wasallam li nga xam ne caq bu wurus la boo tedd boo xam ne mooy caq bi gën a rafet yow mi bëgg njariñ ak ndam ci àdduna ak alaxira ab yóbbal bëgg tedd nge jëlal caq burus bi ma lay waaj a takkal te loolu mooy chamailu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax mu ne kon haaka min awsaafi nabii idda jëlal ci lenn ci melokaayu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ab lim boo xam ne shudda alayha al yada fa hiya udda ngëpp ko bu baax a baax sa loxo bu soobee yàlla ab yóbbal la bu mat sëkk boo xam ne mën na laa amal njariñ way yu neex a neex la ci kaw activité nim ko wayee nii neex na way meloka chamail yonent bi sallallahu alayhi wasallam neex na lool boog laa bëgg a wax dëppoo naag xel neex na lool dëppoo naag xel mu jub mooy ku ko gis rek da nga ko nangu ndax lépp luñ la wax ci melokaan yonent bi rek lu neex a neex la li ëpp nag nee na ci ni mu indee chamail yi da ko soloo ci maanaa ndax xam nga wësn léeg-léegi way day tax ba léeg-léegi yenn baat yi indee ko niñ ko indee woon day jafe moo tax mu ne lu baree bari ni mu solo chamail yi ci ñi ko doon def ci maanaa mi ci la koy solo mi ngi tàmbalee indi ñenn ci ñi nga xam ne melal nañ yonent bi sallallahu alayhi wasallam bari nañ lool waaye dana ci indi ñu bari ñi ci gën a siiw waxoon nañ leen ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam lim nekkal ci saxaaba bari nañ ëpp na téeméeri junni te teewut ñi ko ci melal bariwut waxoon nañ leen sabab si yonent bi ñenn ñi sax jalaal ji da daan feeñ ci ñoom ba duñ ko ñemee xool sax bay xam ne mel ak setantal da nga daan gis waxoon nañ leen saxaaba boo xam ne nekk naag yonent bi boo ko tuubee ba ni ma tàggoog moom musuma koo jàkkaarloog moom daanaka jàkk xool ko kon ca it rek moo tax loolu ñu baree bari it xëy na nekk nañoo ak moom waaye taqoo gi dëgg-dëgg ba mën koo melal ni yombut moo tax ay benn ci saxaaba yi rek ñoo ñi nga xam ne ñoo ko melal sallallahu alayhi wa sallam ñooñu lay tàmbale lim nii nee na wasafa lil xasani Hind ibnu abi haalata xaaluhu tamimi yu nabi bokk na ci ñi melal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Hind ibnu abi haalata ak tamimi Hind ibnu abi haalata doomi jiit la yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne kon mooy magi doomi yonent bi yi Xadija doon seen yaay yëpp ca xam ngeen ne
doomi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yëpp Xadija mooy seen yaay ba mu des Ibrahim wax nañ leen ko rek Ibrahim mi nga xam ne waxoon nañ leen ne Mariyatul Qibtiya nga xam ne malikul Qibt mu Muqawqis mi nga xamee moo ko joxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye ku dul kooku rek soxna Xadija moo la jur soxna Xadija moom nag njëkk yonent bi di ko yor bokk na ci njaboot gi mu amoon mooy Hindu ibnu Abi Halata bokk na ci Hindu mi nag góor la du jigéen turu góor la Hindu ibnu Abi Halata Xadija mooy yaayam umul muminin ku baax a baax la mi ngi yaroo kon ci ëttub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee nañ dund na lu yàgg nee nañ yawmul jamal ci la faatu am na sax ñu jàpp ne dund na ginnaaw loolu bokk na ci ñi melal yonent bi ki taxoon mu def ko nag mooy Xasan ab jarbaatam Xasan doomi soxna Fatima ak Ali ibn Abi Talib way yu neex yu gudd a gudd nee nañ ci way yi gën a jot ci la bokk bu ngeen demee ci Tirmisi andi na ko Shama'il Tirmisi andi na ko yëpp ci sanad ci jokkale ko ba mu agsi da ngay gis Ibnu Kasir ba tey bi fi mu andi Shama'il andi na fa way yi lu gudd a gudd la ci téereem bi ñu wax Al-Bidaaya wa Nihaaya kon daal ala kulli xaal ñu ko andi bari na ci borom xam-xam yi dama andi rek ci gën a siiw kon Xasan daana wax ne sa'altu xaali Hind ibn Abi Halata an xilyati rasul sallallahu alayhi wa sallam wa kaana wasaafan daana ku mënoon a melal la mos naa ko laaj yonent bi ni meloon xëy na dañ ne li tax lool rek benn ñu ne Xasan gone la woon moo tax am na loo xam ne mënu ko woon a xam ci yonent bi Hind nag safaan bi ànd naa ak yonent bi xablal bi'sa ak ginnaaw bi'sa mooy njëkk ñu ko yónnee ak ginnaaw bi ñu ko yónnee wala boog ñu ne dëgg la am na lu mu ci xamoon waaye da ko bëgg a déggaat ci keneen koo xam ne musta tàggoog yonent bi ni jaayam jooju xam ngeen ne rek li arab yi di wax al mukarraru ahla mooy baat lu mel nii loo ko gën a baamtu rek day gën a neex kon loolu bokk na ci li tax Xasan def loo ko nijaayam ji muy Hind kon Xasan bokk na ci ñi ko melalal yonente bi Hind ibn Abi Halata moom nga xam ne nijaayam la woon wax naa leen nag ne ñi ko andi bari na Shamaa'ilu Tirmisi bu ngeen fa demee da ngeen ko fekk bu ngeen demee da ngeen ko fekk ci téere Ibnu Kasir ci téere bi ñax Bidaaya wa Nihaaya ak ñu bare ñoo xamante ni andi nañ ko di ci melal yonent bi mooy Shama'il yi dañ na nag ci gën a yaatu ci la bokk na ci ñi melal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba tey comme ni mu ko waxee wasafahu rida aliyun ka abi hurayra ibn saxri dawsul abi bokk na ci ñi melal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba tey ku jege woon yonent bi muy Ali ibn Abi Talib di saxaaba bu tedd bokk doomi Abu Talib jooju ak Abu Hurayra mi nga xamante ni ku jege woon yonent bi sallallahu alayhi wasallam daañu ci wax léegi mooy kan Ali ibn Abi Talib bokk na ci ñi melal yonent bi sallallahu alayhi wasallam doomi bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wasallam jege na ko lool ku koy jege rek ma ne moo la ko gën a jege dañ ne bu dee bokkit moo ko gën a jege yaayam Fatimatu bintu Asad la tudd yaayam dañ daan wax ne awwalu haashimiya waladat haashimiyan mooy ku bokk ci banu haashim gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokk ki ci njëkk am doom joo xam ne ci banu haashim la bokk moom la bu doon ci ñun li ñuy waxee léegi bette la Ali ibn Abi Talib bokkum yonent bi la ci côté yëpp bokk mu ko jege la Ali mi ku tedd la tuub na loo teel naa tuub mooy gone gi njëkk a tuub waxoon nañ leen ko teel a gàddaay it fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam fa la nekk ba fa la faatoo yaayam laa bëgg a wax sax Ali ibn Abi Talib mooy ki njëkk a tuub ci xale yi waxoon nañ leen ko yaayam ji ni ki noonu tuub na bu yàgg gàddaayoon fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam fa ca Madina la faatoo nee nañ yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko jullee moo ko denc joxe woon am mbubbam ñu dencaal ñu sànge ko ngir barkeelu ci daanañ wax ne yonent bi daan wax ne maa ko jox mbub mi ñu sànge ko ngir rek mbub mi ci mbubum àjjana la bokk wane ne lim jublu ci loolu mu defoon lépp ngir bëgg ñu yàlla waye falal ko na jug bàmmeel mooy jafe-jafe yi am ci bàmmeel nit ku baax a baax la woon yonent bi daana wax ne ki gën a bokkoon na ci ñi gën ci man jamono yi may nekk ci ki ko yore woon mooy Abu Talib mooy baaxoon na lool ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàgg ko toppatoo moo tax yàlla fay na ko bokk na ci li mu ko fay mu am doomi Seydina Ali ibn Abi Talib bi nga xam ne mooy ñeenteelu xulafaa ar-rashidun nekkoon nit ku tedd lool ci saxaaba yi xam ngeen ay jaar-jaaram yëpp moom Ali waxoon nañ mooy kan mooy xale bi njëkk a tuub bi muy am na juróom-ñetti at la mooy bi ñu ne yonent bi rek sallallahu alayhi wasallam booba gone la woon lool gone la woon bu ndaw a ndaw xam ngeen ne ay jaar-jaaram bari na ci ron yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkoon bañ yónnee yonent bi rek mu daal koy gëm ci saasa bi yonent bi gàddaay xam ngeen ne ay fan la ci teg xam ngeen ne sax ba mu xëyee ci kër ga moom la fa bàyyi sànge ko mbalaat mi biñ ñëwee ne la kii ngóoram si la ñu ko doon seet si daal di fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ñu amaatee ñetti fan rek jege woon na yonent bi lool sallallahu alayhi wasallam yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana ko wax ne ko anta minni bi manzilati Haaruna min Muusa yow ni Haaruna meloon ci Muusa de noonu nga mel ci man waaye rek
daal li ci am li tax rek li benn jafe ji leen rek am daal mooy man kenn du ab yonent du am sama ginnaaw yonent bi fonkoon na ko lool daana ko jox drapeau yi lu bare bari ci xare yu bare bari comme ni ngeen ko xamee mësta tàggoog yonent bi sallallahu alayhi wasallam benn yoon rek ci njàmbaaram gi dëgër lool am solo kookoy Seydina Ali ibn Abi Talib bokk na ci ñi nga xamante ni melal na yonent bi sallallahu alayhi wasallam melokaan wu kiimtaane melokaan wu neex a neex xam ngeen ne loolu jaadu na ndax war na ko xam bokk na ci ñi melal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba tey Abu Hurayra mooy Abdurrahman ibnu Sakhr ad-Dawsi comme ni mu ko melale moom mi jege woon yonent bi sallallahu alayhi wasallam lool li tax mu jege ko bokk na ci bu ngeen da ngeen dégg ñu tudde al muksiroon mooy ñi nga xam ne dañoo bari ay xadis soloo ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu bari Abu Hurayra mi ci la bokkoon bu ngeen demee incha allah ci alfiyatu iraqi da ngeen ko fa fekk wal muksiruuna baxruhum wa anasu kon Abu Hurayra tamit bokk na ci bari lum solo ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam solo na ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam xadis yu bari bari moom mi bokk na ci ñi nga xam ne bokk na ci ñi nga xam ne melal na yonent bi sallallahu alayhi wasallam meloom yu tedd yi nga xam ne ku ne xam na ko moom cañ tuddi ko Chamail Abu Hurayra turam nee nañ wuute yi bare bare am na ci am na ñu naan sax ëpp na ñeent fukki wax li nga xam ne am na ci ay turam waaye nag li gën a wér mi ngi tudd Abdurrahman ibnu Sakhr yàgg na ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokk na ci ahlu suffa desoon na Madina da ngeen bu ngeen demee di jàng histoire da ngeen dégg ñu ne am na bi Aïcha gaañoo moom la fekkoon moo ko jullee woon radiyallahu taala anhu jamono jooju kon Abu Hurayra moomu bokk na ci ñi nga xam ne melal na yonent bi sallallahu alayhi wasallam